Bismillahirrahmanirrahim. Nisbiyatu zaman, la relativité du temps. Temps dafa wuute, temps yi bokkuñ. Laqad sabata leer na al yawma tey ne anna mawdu'a nisbiyati zaman li ñuy wax la relativité du temps huwa haqiqatul ilmiyatun benn réalité scientifique la. Wa hadha ma kasafat anhu mooy li nga xam ne leeral na ko nazariyatu Albert Einstein. ñu wax la théorie d'Albert Einstein découvrir na ko xawla nisbiyati zaman ci wàllu temps wàllu waxtu al ula ci première min al qarn al isrin première ci siècle vingtième siècle bi ci commencement ba fa hatta zalika al waqt lam yaarif an-nas ba ci jamono booba nit ñi xamuñ woon ne anna zaman mafhumun nisbiyun la relativité la day wutee wa annahu min al mumkin an yataxayyara ndeke xasabal bi temps mi ngi censé dépendre ci milieu bi ci milieu temps dina ci dépendre da changement am temps yi wute illa an Albert Einstein asbata hadihi alhaqiqati bi wuduh leeral na ko min xilali nazariyati nisbiya ma la théorie de Albert Einstein is asbata leeral na ne anna zaman yaatamidu ala al kutla mi ngi dépendre ci diamètre bi ci masse bi wa sura ak vitesse walam yasbiq kenn jiituwul boroom xam-xam boobu ila hadha al amri bi hadha al wudu ci leeral gi ci wàllu temps ahadun kenn jiituwu ko ci bistisna al quran al karim kudul al quran al karim al quran alisi mi nga xam ne la mën a làmboona maalumat ay information an nisbati zaman leeral na ko ba yàgg istatahaddasu ba'd al ayati ay alquran a ngi nii di leeral an hadha al mawdu'i iqra qawluhu tabaraka wa taala jàngal waxam moom borom mi tabaraka wa taala mu wax ni ñoom de wa yasta'jiluuna ñu ngi lay yàkkamte di la soñ bil azabi mbugal mi na ñëw wala nu yàlla fu waaye nañ xam du fausse allahu yàlla wa'duhu dëhëlam wey ne yow man nag benn bés kese inda rabbika fa sa borom ka alfi sanatin mi nga tolloog junni at 1000 ans mi ma ta'udoon ci la ngeen di compter yéen aywa borom waxat encore yu dabbirul amra moom mooy setantal mbir yi mine samay ci asamaan ilal ard jëm suuf su ma yaawar topp mu yéeg ili ñu fekk si ko fi yëm ci bis boo xam ne kaana nekk na miqdaaruhu li tolloog bis mooy alfa sanati junni at mi ma ta'udoon encore nekk temps dina benn at mën na nekk junni at ci beneen place ci suñ système solaire bi nag am na planète yoo xam ni seeni at ëpp na yeneen atu planète yi ay fukki at yi ëpp ko téeméeri at am na yu ëpp seen morom ñaari téeméeri at kon la temps relatif temps spécial la pour ñu tënku ko sax ma nga wax ni temps mi ngi dépendre ci diamètre bi ak ci gaawaay bi ak ci place bi l'espace possède 3 dimensions la longueur la largeur et la hauteur. Le temps est la 4e dimension de l'espace-temps. benn million de minutes ci temps wu universel de la terre mi ngi tolloog benn minute ci temps wu universel de l'univers kon le temps relatif fii nii wa ba'dul ayati tusiru illa anna an-nas nit ñi yafhamuna al-waqta ñi ngi dégg temps bi turuqin muxtalifa kenn ku ne temps bi bokkul sa morom wa annahu fi ba'd al-ahyan léeg-léeg ay temps yatasawwaru an-nasu fatratan qasirat min az-zaman temps bi day gàtt lool waaye nag ala annaha tawilatun jiddan jàpp ni temps bi dafa yàgg aywa wa hadha al-hiwaaru waxtaan bi allazi yaduuru bayna naasi mooy am ci diggante nit ñi wa xaaliqim ak ki leen bind tabaraka wa taala yawmil xisaab yawmal xiyaame yu'ti misaalan tawdihiyan jayidan moo jox exemple bu leer an hadihi alfikra borom bi laaj leen ne leen yéen xaala kam labistum fil ardi ñaata ngeen sax ci suuf si avant ñu leen di dekkel adada sinin ci limu ay at xaaloo ñu ne labis naa yawman benn bëccëg aw ba'da yawmin wala genn wàllu bëccëg fas alil aadi li ñu ne laajal ñi doon compter ñaatañ compté xaali in labistum illa xalilan xaw ma benn at wala at yu bari wala benn bëccëg saxagu leen sax dara par rapport ak la ngeen nar sax fa ngeen jëm aywa bu dee ajjana temps ba du jeex bu dee safara temps ba du jeex
kon le temps relatif et temps pour nit ñi da nga gis ñoo xam ne temps bi day yàgg lool ci kenn nit ki temps bi gàtt ci kenn nit ki ci comme situation bi muy dund tañ bokk dund ci benn place wali kay naarifa ayyan minhuma ñoo xam nag ñoom ñaar kan moo nekk ci dëgg ala xaqin naxtaaju ila marjiin foo ñu am benn source buñ mën a dellu sukkandiku ci misle saat ñu dellu ci bontor ay taqwim wala calendrier min doonihima bu dul ñoom ñaar ñi kon yastahilu day jafe lool tahdidul waqti ñu mën a limiter temps bi xam exact na la toll bi saklin sahih ci ñu melal ko melal bu wér bu leer ci bopp nit ñi moo tax leçon bii nii insha allah bi ci topp mooy leçon bi ñu tudde taqwim de calendrier